هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله Jarna Tunis, Jarna Algeri, Jarna Kahira, Makkah Madinah, Medina, Mungkin bang pada kata nama sering. Mungkin nak bang pada kata nama sering. Mujab tu mung yuk mung jari. Mujab tu sering bawa di bukti mung jari. Siapa yang mau amna talu? Siapa yang mau amna talu ben? Jangan pujana sari sundam. Jangan pujana sari sundam. Sedang kan lu sering. Cuma sedang sering yang ada yang sering. Talu ben babu sedang kan lu sering. Semua sedang sering yang bukti mung. Wan nak. Wan nak. Walang itu ada. Walang itu. Sudah. Siapa ni? Nafsir wahna ni. Januari. Sekurang. Yang bahan ni begitu. Yang bahan ni begitu. Macam tu kau sambil. Macam tu kau sambil. Gua ni dah makan tu. Wow, kau nak bawa wine. Ini dah makan tu. Su ko defee kon waxtaan baa ngi noonu yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax déglu waxu Cheikh Ibrahima boobu Baye dafa wax ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ku dégg turam doo am benn sikki sàkk ne sëriñ la te sëriñ bu mat sëriñ la mu ne waaye laxasee na Tunis jëm Makka jaal na Algérie dégg nga jaar ci dëkk yu bari waaye dëkk bu mu dem rek dana fa fekk ab sëriñ jàpp ci moom mu ne Cheikh Tidiane moomu nag am na taalibeem boo xam ne mu ne moom tukki na tukki bu gën a sori foofu bi Cheikhu Tidiane tukki waaye moom fu mu dem rek sëriñ la fa mosta dem fenn nekk fa taalibe sëriñ boobu muy wax nag yéen ñëpp xam ngeen ne Baye la ndax Baye mooy sëriñ boo xam ne tukki na fu gën a sori fu Cheikhu Tidiane tukki te tukki mi yëpp fu mu dem sëriñ la fa mu teg ci itam ne Cheikhu Tidiane wax na ne am na benn waay bu feeñ ca kuréel ba ñëpp séen ko mu ne mu nëbbu duñ ko xam fii ci àdduna duñ ko xam ci àllaaxira wax naa leen ne Baye Niass radiyallahu anhu jàngale na góor googu mooy góor gi nga xam ne moom lay wax ne walaysa alallahi bi mustankirin an yajma al alama fi waahid yàlla du lu jafe lu jomb ci moom mu dajale xaalam bi yëpp ci kenn nit mooy li muy wax góor nga xam ne moo taxaw ci xadratu rabia bi góor googu nag ñun ñëpp xam nañ ko mooy jekk kaala rafet faas mawlaay cheikh al islam wa barakatil anam nga xam ne toog rek ba yàgg sa xel Cheikh Ibrahima Niass traversé ci ni mel ci taalibe Baye moo dàq lépp moo tax Abdoulaye Jéeji bi waxoon ko ne ko wujuduka dégg nga yakfi an kulli shay'in maanaam am la yow Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mun naa wecc lépp maanaam ku ñàkk lépp am la yow kese am gim la am doy na mu ne ko tamit muruduka alal qaatiri ahla min kulli shay'in nga toog rek romb ci qaatir nit toog rek xalaat Baye Niass moo gën a neex lépp wax naa ne léeg-léeg nga fekk taalibe Baye boo xam ne dafay toog di rey rek taalibe Baye doo am stress gis nga sa photo Baye yi nekk seen néeg léeg-léeg gis koo xam dem na ba yaakaar ba nga jàpp ne sax stress jàpp na ko waaye bu ne jàkk photo Baye Niass bi rek xool kaala gi ak taar bi ànd ak moom ndeysaan xol bi day sedd ba mu fàtte stress yépp Baye nag wax na ne taalibe Cheikh Tidiane boobu mooy kan wax naa ne mooy Baye Niass lan moo tax ma ne taalibe mooy Baye damay ànd ak yéen ci ñett wala ñeenti jil sa ci tukki mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu def na ko Baye Niass bi muy tukki bisub altina bi nga xamee ne nettali na mu yowmal isnayni nga xam ne daje mooy bi nga xamee ne wàcc na Maroc mooy tukki mi nga xam ne fii la jógee Kaolack tukki mi mu ngi ànd ak maam Lamine Soxna mu ngi ànd ak ma Abdou Niang ñoom ñaar la ànd ak ci tukki mii tukki mooma nag bi Baye Niass di départ ci dëkk bi def na loo xam ne
mooy wareefam mooy tàggu yaayam jël dépasse bu mat bàyyi fi tàggu ay mbokkam ak i soppeem ak i xaritam sàkku ndigal ci ay kilifaam yi fi nekkoon booba amut ci loolu mu fay borom yi mu amoon yëpp dégg nga fay ay lempam li war ci nguur gi sax ay impôt sax daf koo fay ba noppi nag doog a ànd ak taalibe yi ñu gunge ko mu yegg ci fasam daal di dem ci raay ba jógee ci raay ba ñëw wàcc Kaolack ñëw wàcc Dakar bi mu wàccee Dakar nag dugg ci benn bato tukki mi ci bato la woon bi mu départ ci tukki mi nag wax na ne yegg na Daaru Bayda ci la ñuy commencé di Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu àggee romb na Las Palmas wax na ko sax ci ay wéytam dégg nga ba nga xamee ne egg nañ Marasi mu ne foofu wàcc nañ bisab altina muy continuer ba tey ci wax ji ne defal nañu tiraanga ju nekk ci barab boobu mu ne wa min jumlati ikraamihi lana an arana bulqatan kaana li cheikhina xaatimil awliya mu ne kilifa gi ñu fa dajee defal nañu tiraanga yu bari waxuma tiraanga yi rek waaye bokk na ci wan nañu benn bulqa boo xam ne Cheikh Tidiane moo ko moomoon mu ne yemut ci loola ba tey wan nañu xutuutu yaddihi mooy bindu loxo Cheikh Tidiane yi mu ne yemut ci loola wan nañu lenn ci ay njeexantelu Cheikh Tidiane waaye nag bi muy nett li moom Cheikh Ibrahima gis nga amaana elmiye bi mu am bu ko neexoon mu tudd tur rek ndax moom rek moo fa nekkoon moom maam Abdou Niang dégg nga ak nga xam ne moom mooy dégg nga Malamine Soxna mawu jàpp ma turam mu ne waaye daal defal na ma tiraanga yu nekk ci Daarul Bayda muy jàkk ji nga moo ko tabax ci dégg nga mu ne ci bañ julee tusubaar nag mu ne ñu toog fa yaatal waxtaan foofa nag bàyyi dajee na fa ak ay ndax nag lañ fa dal di jógee nag jëm ci saawitu tijaan yi ba nga xam ne dégg nga moo fa nekk mu ne bañ yeggee mu dajee fa ak muqaddam bi nga xam ne mooy muqaddam bu mag bi muy Seydi Mouhamad Ibn Ali Sousa bàyyi nee na fekk naa ko fa mu ànd ak ay taalibeem ñu bokk ñun julli timis bañ jullee timis ñu jàng wasifa ba ñu wasifa ba noppi ñu dal di toog commencé nag di waxtaan bi julli gaye mu ne bañ jullee gaye nag ñu continuer waxtaan wa mu ne ca foofa nag wasir naa tasaak dégg nga na tasaakaru fi l ilmi wa tariqati dégg nga illa an qaala lii sadaqa al muqaddamu al waliyu al kabir Seydu Xuseynu al Ifrini qaala inna sudaana maadinul wilaya nee na fa lañ toog nag nit ñi wër ko di ko laaj muy tontu bàyyi na ñu ngi koy laaj ci tariqa muy tontu ñu ngi koy laaj ci sariya muy tontu ñu koy laaj ci xaqiqa muy tontu bi muy tontu nag muqaddam bu mag bi nga xam ne moom ak ay taalibeem ak yenn xaritam ñoo fa dajee mu ne ko Seydou Sene dafa waxoon na ma dégg nga inna sudaana maadinul wilaya sudaan mbellum wilaya fa ne mu ne wax na ma Ahmad tamit Seydou Ahmad Siya Sukayri ji wax na ma ne ma innaka alimu sudaan ne ma yow yaay boroom xam-xamu sudaan bi kon da ngeen ci jàngee ne kii doon gi mu doon xalifa yàlla du faraatu du ay tappale ndax tukkim bi mu jaar Maroc ca daarul dégg nga Bayda jotaay bi njëkk a def ci jumaa ji nga xam ne dégg nga Mawlaaya moo ko tabax Mawlaaya Suleymaan Mawlaaya Sultaan Abu Abdullahi moo ko tabax ñu def fa jotaay ba yeey leen emuñ ci loola ñu dem ci saawi Tijaan ba fekk Muhammad Ibn Ali Assosi mu waxtaan ak ñoom ak ña fay wasifa ñépp ñu julli timis bañ jullee timis wasifa ba noppi ñu daal di laal waxtaan nag ñu da ko laaj ci xam-xam mu da tontu ñuy laaj ci sariya muy tontu ñuy laaj ci tariqa tijaan bi muy tontu ñuy laaj ci aqiqa bi muy tontu te bu leen fàtte ne kii ñëw kat mu ngi jógee Sénégal waaye ñi koy laaj ci tariqa bi mu leen di tontu
ñoom fi tariqa bi ne foofu lañ ne muy Maroc gi nga xam ne fa la Seydina Cheikh radiyallahu anhu nekk bàyyi ne mu dem ba mu yàgg mu ne ma Seydou Ousseynou Ifrini de li mu wax dëgg la nee na daal Soudan mbellam wilaaya la mu ne ko Ahmad Hiyaasu Kayri sa wax na ma innaka alimu Soudan ngeen bàyyi xel nag bàyyi arab la doon wax ak ñoom pour ñu bàyyi xel loolu baax a baax bokkut ak ñiy oote xalifa yàlla te bu ñu demee ci dëkk mënuñoo wax arab ak kenn donc du ci ñooñu bàyyi moom bosom dëgg la ñeneen ñi nag ci caaxaan lañ nekk bàyyi ne ñu dal di fanaan foofale mu ne gannaaw boo xam ne julli nañ suba lañ dal di war nag oto yi ñu nga jëm Faas mu ne bañ jëmee Faas ñu nga àgg Faas ci njolloor bisub talaata ñu wàcc ci ki ñuy wax Adu bu Taalib nga xam ne mbokkam su ma soppele Seydou Mouhamad bu Taalib mi nga xam ne commerçant la woon nekkoon Kawlax bàyyi ne ñu jaar ci moom mu ne ñu daal di taxaw nag ci di ñu teral poisson tiranga bu nekk rek ñu defal ñu ko donc ak mbégte gi ñu ànd ak ñun ñu ne fa ba julli tàkkusaan jot ñu daal di ànd ñun ñëpp ak mbokkam mi muy Seydou Abdoul Aziz bu Taalib ñu jëm ci saawiyetu Cheikhul Akbar ba jëm nag ci saawiyab Cheikh Tidiane bu mag ba wal kibritul ahmar Mawlana Abil Abbas Atijaani radiyallahu anhu mooy nag bañ demee ba julli tàkkusaan foofa ca saawiya ba ñu siyaare xutbu bu mag ba nag mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu déglu leen Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Cheikh Tidiane nan laay neyoo Cheikh Tidiane mu ngi ko naan assalaamu aleyka yaa cheikhana yaa Ahmed Tidiane yaa xaatimul awliya assalaamu aleyka neyu naa la yow suñu sëriñ yow Ahmed Tidiane yow mi nga xam ne yaa kaste wulli yëpp assalaamu aleyka yaa sirra sirri wa ruuhil aarifina wa madadil kaayinaati maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay mbóoti mbóoti yow mi nga xam ne yaay ruuh aarifina yi yow mi nga xam ne yaay tëbbuwaay kaayinaat yi assalaamu aleyka yaa sibta rasuli wa xalifatihi fiina maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay sëtu yenantu yow yaa di xalifaam ci ñun assalaamu aleyka yaa man adda allahu bika al ibaadu wa aslaha al bilaada wa hada bika ila sabili rasaadi hatta inna fi kulli axtaari bilaadi min al alaafi maa yafuutu al ahdaada kulluhum mu dégg nga mutminu salaat ala xayril ibaadi mu ne ko maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne ci yow la jaam ñi gindeekoo yow mi defar dëkk yépp yow mi gind mbooloo mu toll ni dégg nga dëkk boo dem di nga fa fekk ay junne ñoo xam ne ñu ngi jàpp salaatul fatiha di julli ci yonent bi yow yaa tax nee na nii la nuyoo Cheikh Tidiane mu nuyoo bu mujj ba nag nga gis ne bàyyi du fàtte taalibe mi mukk mu ne ko assalaamu aleyka nuyu naa la dégg nga nuyoo ngi nii min nii bu jógee ci man wa min walidi ak ci sama waajur wa maa walada ak lépp lum jur mooy sama mag yeeg ñëpp aw min ashaabi nuyoo ngi nii bu jógee ci sumay ndongo mooy suma àndandoor wa ahli ak sama ñoñ wa awlaadi ak samay doom wa man taallaqa bi naa ak aju ci ñun nuyu bii nag Cheikh Tidiane maa la ko jagleel mu ne foofu nag lañ commencé du tudd nag képp koo xam ne xam nañ turam ñuy jaar ci turam Seydi Ali Cissé Baye Mbaye sëñ Babacar Mbaye sëñ Mbaye Niass dégg nga Hadj Mohamed Seynabou Ba Amar Fati Diallo mu ne may tudd nag di tudd mag yi di tudd rakk yi di tudd doom yi di tudd taalibe yi di tudd ñu nekk mu ne ba nga xamee nag pare nañ siyaar nañ Cheikh Tidiane ba noppi nag mu ne ñu daal di départ nag dégg nga mu ne ki ma nga xam ne moom la àndatoon muy de Seydi Mawlaaya Tayyib ibnu Sufyaan mu ne fa lañ dajeeg Seydi dégg nga Mawlaaya Tayyib ibnu Sufyaan Tayyib ibnu Muhammad Sufyaan yi mii nag am na fu mu jaar ak bàyyi kilifa la woon goo xam ne gu mag la dégg nga gu mag la ci tariqaam waaye dafa dajeeg bàyyi ne ko damaa bëgg a laajanteeg yow ay masala bàyyi ne ko bismillah bàyyi ne wa tazakkarna fi mahabbati cheikh mu commencé waxtaan ak ñun ci bëgg lu Cheikh Tidiane waaye xawaan tariqati di laaj ci tariqa bi wa asraarihi di ma laaj ci tariqa bi wa karamaati di ma laaj karamaay Cheikhu Tidiane
maa fii lanaa lañ ca xam wali ahlil majlisi ña nekk ca jotaay bi yépp commencé di laaj nag waaw di laaj rek ni Cheikh Tidiane ni meloon di laaj xam-xam kenn ku ne di laaj ci saawiya ba mu ne ñu ngi tontu nag mu ne jotaay bii nag duutoon moom kenn rek moo fa nekk dégg nga xëy na Mawlaaya Tayyib ibnu Muhammad Sufyaan yi moo jiite jotaay ba waaye yeneen borom xam-xamam borom xam-xam yooyu toogoon ci bàyyi lim na ci ay nit lim na ci هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله